asalaamaaleykum mbokk internet asalaamaaleykum ñi si rajo Elmo TV di leen bëggee saa su ne demee am ngeen am xam naa ak pël bu rafet pël naka mu nag loolu def nuyu naa la maa ngi am jàmm baax waaye ni leen demee saa su ne tey ñuy toog beneen daan bam dootuñu ko présenté Sénégalais muy Tarba Mbaye Tarba Mbaye nag bu ñu nee Tarba Mbaye nga xam doomu Grand Dakar la di doomu Père Moustapha Mbaye tey mu ñëw def am lu am solo mi nga xam ne ñëw def joxe ay ndogu joxe ñam dafa baax waaw parce que joxe ñam dafa baax ci koor bu yonent yàlla Moussa ba mu laajee suñu borom ne ko loo gën a bëgg ci àdduna defal la ko mu ne ko kuy jël ñam di ko jox ni ko ñi xiif ñi loolu rek ay tiyaaba la kon Tarba Mbaye nuyu naa la. yee Abou maa ngi lay fay di nuyu internet Elmo TV yëpp di kontaan nag bu baax a baax ci seen teewaay fii parce que tamit ma woote yéen ñëpp ngeen wuy si ma vraiment loolu moom ça me va droit au cœur xam nga maa ngi ciy bég bu baax a baax a baax. di la Tarba Mbaye nooy wooree ak koor gi nii. ak koor gi xanaa ni jullit yëpp di wooree di woor di julli di jaamu yàlla di def lu ci suñu borom digle même bu ñu mënul lépp sax di ci jéem xam nga waaw boole ko ak liggéey bi tamit waaw noonu la ñuy wooree daal weeru koor gi. da nga wóor gaale. man nag wóoru gàlle mosuma ko fàttaliku nag man dama mos a ñeme koor non billaay su ma doon wóoru gàlle dama koy wax man awma problème yooyu mais mosuma ko fàttaliku nag. dans jeunesse ñi xam nga des fois nga xaw a nëbbatu benn dugg benn ruq des benn mère mëq daw ginnaaw ndox génn. non man mosuma ko fàttaliku de man ba ma tàmbalee woor daal ba léegi damay woor ba ma nekkee xale peut-être mënu ma woon woor daaw ma woor mais ba ma tàmbalee woor ba léegi ba ma xàmmee ràññee weeru koor moom du ma ko jaaxaane damay woor lépp. ñoo ko déggoon nee na mosul caaxaane weeru koor bu mu daree xamee ba léegi day war weeru koor gi lan la dugal ci musique. waaw musique de amour moomu ci dugal mën naa ne ay way ndono moomu ci dugal mais musique amour moomu ci dugal tamit ak sunu borom namm ko ci man mu nekk sama destin. waaw ñu gis ne tey ku nekk rek am nga tey ku xam ne sa papa dafa nekkoon waykat musique ba si xoolee comme bu Daaru Waly Seck Mbaye mbalax la doon def ñu am doom yoo xamante mu ñëw def mbalax di bay waar bi tey ñëpp xam ne Père Moustapha Mbaye si tagg yonent bi tey Tarba Mbaye ñëw jël beneen yoon def mbalax lan moo waral loolu. waa exemple bi nga jël xam nga dama lay jox beneen exemple am na ñoo xamante ni ñi ngi way nekk ci musique bi di ci bay seen waar te waxuma la papa sax mosuñoo am mbokk bu nekk waykat wala mbokk yi géwal te ñi ngi bay seen waar ci musique kon musique jagleeg sunu borom la rek yàlla moo ko ci jagle doomu aadama mu nekk sa destin nga war ko def muy doomu Moustapha Mbaye di doomu keneen ñoo ci yem sunu borom dafa dogaloon ni man dinaa nekk waykat dinaa nekk musicien foofu rek laa koy teg sunu borom moom ma ci orienté. xam nga da nga juddu fekk sa baay di tagg yonent bi di woy yaa ngi comprendre yow nga ñëw jël optimisme mbalax di ko def. am naa yeneen frère yoo xamante ni sama papa moo leen jur seen papa ñoom ay takkatu yonent bi lañ te wayuñu sax nekkuñu sax ci loolu. su mel ne ñan ak ñan. samay frère lañ samay doomu baay maa ngi ñoom ñoo bokk benn papa te kenn wayu ci kenn ñoom ñëpp ñii ñi ngi Europe di liggéey ñoom ñii ñi ngi fii di liggéey maag sama benn frère rek Samsu Mbaye ñoo ciy way moom musique lay def comme man moom moo ma jàngal sax musique waa loolu ci dara am na ñoo xam ne seen papa wayul seen nijaay wayul seen yaay wayul amuñu mbokk bi way te bu ñu wayee léegi nga daanu lu way moom cër la sunu borom moo koy cëralee nit nga mën nga koo bëgg sax te doo ko mën lenn daal laa ci mën a wax daal sunu borom moo ma cëralee li may def. est-ce que ba nga woy mbalax sa papa d'accord na ci nga woy mbalax bi. bu ko dàqaruloon du ma ko def ñun ay taalibe lañ dañoo am kilifa te dañoo yar ñu judd ci askanu ngéwél bu mag ñun sam papa bu bayoon musique léegi ma bàyyi ko seeti leneen ndax ñun lépp lu ñu mën a am rek lu ko bégal moo ñu ko gënal te tamit ci ay waawam la ñuy woy ndax nu ñu mer rek moom moo ñu ko def bu ñu nit di xool lu ñu respecté wala nga ñuy xool lu ñu sopp c'est grâce à lui yar nañu fu mu ñu war a yaree yar ñu ci diine yar ñu ci lislaam yar ñu ci siraatal mustaqim tette ñu teral ñu sagal ñu bépp teraanga rek bu waajur di defal doomam moom defaral nañu ko xam nga kon boog moom lépp lu mu namm ci ñun rek da koy am bu bëggoon ñu bàyyi woy léegi ñu bàyyi ko kon ndigalam la ñuy woyee moom moo ñu ci jox feu vert di ñu ci ñaanal di ñu ci jàppale. bala avant woy lan moo nekkoon sa métier. man avant woy dama doon jàng école 4e secondaire. waaw fi nga bàyyi de baax na moom mën nga doon président réew mi de. non mais man dama intelligent sax parce que ba may jàng macha allah amoon naa ci xel
mais way moo yàq sama jàng ndax boobu nekk naa xale simb di am mbapat di am ngénte yi ma ciy dem di xar matt di dem di aw ci simb yi di way ci mbapat yi xam nga loolu moo jàq sama jàng après ma jóge fa sama yaay nag bañoon way yi ni ma way du fi amee bàyyi nga jàng yàq nga sa jàng ndax ay way da ngay dem daara yóbbu ma ci benn daara buñ daan njomre nekk ginnaaw Touba xam nga bàyyi ma fa ay weer paa bi ni ko sama doom foog nga jëli ko boobu fekk na ba may yóbbu daa bàyyi ba sama papa dem voyage dem tournée Europe mu yóbbu ma daara sama papa daa ñibbisi rek jël si ma ñëw nag ñu dugal ma tailleur may liggéey def naa tailleur ay 1 an dem ba mën a ñëw xam nga mais way yi tamit moo yàq sama métier ndax dama amoon patron boo xamante ni moom daa bëgg temps déggoon suñ toogee ba 5 rek Fass la woon Medina la sim yi doon am su gisee ma raxas sama tànk yi jël sa tabi raxas sama tànk yi rek xam nga fomb sama tànk yi diw ko xam nga rek toog mais dama ko doon ragal la tàggu ni ko damay dem simb moom na dafa may ñeewante ni ma nii simb daa am tey mu ne ko waa koñ bii la rek mu ne ma demal rek mu mel ni Volvo après nag topp affaire yi doon laqatu maire bi ba maire bi dem ba gis ma benn mbapat gis ma mbapat bi am sunu kër mu toog ci mbapat bi am ci sunu côté kër ci terrain bi mu toog ci kër gi dégg ñu naan Xaadim Mbaay kaay ji micro fekk ma bougé woon mu ñëw ci mbapat bi tim ma may way ndeysaan mu nekk foofu di jooy ak mere ma ma dem daal ba gedd liggéeyatuma defatuma dara topp affaire yi di way ba mu dem nag ba affaire yi am ampleur mënatu ci dara mu xam ne kii li mooy yoonam tak nit ñi bëgg nañ ko mu bàyyi ma si. nga xool ne sa premier single bi nga def ba ko sa yaay dégloo moom nu mu ko def. sama yaay waa da ciy kontaan ama sama yaay nag ndaanaan la moom dafa mun way peut-être sama yaay du waykat nag mais géwal la mais daa mun a way trop ba pare daa xam ay way dafa géwal la temps dafiy nekk léegi da nga naan kii waykat la waaw moom samay morceau lu ci bëri su may génn dara ci moom laay xamee ni neex na wala neexul bu ko critiquer rek damay dem joobaat parce que moom daa am oreille musicale yenn saa yi mooy dara mu ne moom sa woy bi de moom kii na de sa papa billaay sa papa du sa morom kooku yaa wéyli la rek ma reeba dee su ko defee ma ni ko mu ne ma non morceau bi defaraatal lii mais boo ko dégluwee bi ci biir da ngay xam ne kii li muy wax ni elle a raison ma dem joobaat si mu naay fee su ko dégloo apprécier ko waaw mooy loolu moom mooy sama conservatoire. waaw ndogu li tey waaw ñu gis nga def nga tey ndogu yoo xamante ne macha allah neex na woote nga ñëpp ñëw nga woote ne ñu wuy si la yombut lan nga sëkk ak doomu adama yi ba nga xam ne foo doon woote ñu fekk ci la fa. waaw jàmm ak salaama parce que ñun moom ay taalibe lañ ay Baay Faal lañ bëgg a doon tu vois c'est que ñëpp jàmm ba pare dëkk ci benn quartier boo xam dafa nekk quartier boo xam dafa populaire muy Grand Dakar ku ne Grand Dakar xam ko ci solidarité ku ne Grand Dakar xam ko ci mën a jàppale sa nit ku ne Grand Dakar xam ko ci mën sa nit ma woote nag sama fans yi jóge partout du Grand Dakar kese waa Gueule Tapée ñëw nañ waa Thiaroye ñëw nañ waa Parcelles ñëw nañ ñëpp ñëw nañ ànd kook man ñu koy def nag chaque année daaw lañ ko tàmbali ren mu nekk 2e édition bi vraiment ñu sant ci yàlla bu baax a baax lépp lu suñu borom du ñu wërsëgalee rek ñu partagé kook jaam ñi dafa ci ay ndogu partagé kook doomu aadama yi di ñaan yàlla bépp yiw ak bépp tiyaaba buñ ci am yàlla na ko suñu borom boole ñu ko ñun ak jullit yëpp ci barke Seydina Mouhamed. sa projet essai ci musique lan la. waaw man moom sama projet ci musique yaakaar naa ni bëri na parce que musique mën naa ni def naa ci defaguma ci dara parce que ba ñu tàmbalee yàggul lu bëri luy tax ñu naan chanteur luy tax ñu naan artiste amaguñ ko waaye ñu ngi ci yoon bi incha allah ñu ngi waajal sunu album ñu ngi waajal tamit ay événements yu mag a mag a mag a mag a mag partout incha allah au Sénégal et à l'extérieur aussi ñu ngi ciy waajal ay événements yu mag a mag a mag xam naa pour bientôt rek ci kàttanu yàlla ñu ngi. album bi kañ lay génn moom date bi pour fan si mën koo xaar. fan yi waaw. daa ñaata jours kon boog joxal gars yi fii ak 4 jours wala 5 jours. fan yi kay waxuma la weer yi de. fan yi laa la wax. kon boog Kër Mbaye ne nga xaar album bi fii ak ay quelques jours rek yi néew ngeen jot si léegi incha allah yéen fan si daal.